sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki Sénégal ñépp di sàkku seen ñaan di leen ñaanal, waaye itam ñu ngi nuyu mbokki bitim réew fépp fu waay mën a nekk ci bépp réew. ñu ngi leen di ñaanal tey ñaan waxtaan wi fekk leen ci jàmm, di leen nuyu nuyoob diine. tey jii ñëwaat nañ ci li nga xamante bi mooy waxtaan wi nga xamante bi moom leen di tàmmu indilaatal, muy naafila koor. ki leen koy defal nag seen mbokk El Hadji Malick Guèye. ngeen ànd ak ñun ci téere bii nga xamante moom la ñuy wax Xuratul Ayni bu Seex Suhaybu Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul. yàlla na ko yàlla dolli ay leer te taasuñu ci barkeem. ba tey gis nga ko koora ngoogu looy séentu bu yàggee rek léegi mu wan la ginnaaw. waaye nag koor nit ku am xel a koy def, du doole, lépp day tege ci am xel ak xam. koor noonu la, du loo xamante bii rek da ngay def na la neexee, wax nam la neexee, def na neex, parce que da ngay sàmmanteeg say cër. cër yi ngay sàmmanteel dina tax koor gi dina tegu ci yoon. soo gisee yéene am solo, innamal a'maalu binniyaatin, li tax mu am solo, gis nga ki yéene koor ak ki yéenewul koor waxtu wu ci nekk lam daan def bu jotee rek xelam da cay nekk. ki yéene koor ak ki yéenewul koor waxtu wu ci nekk lam daan def bu waxtu woo jotee rek xel ma da cay nekk. nga gis ne ku daan ndékki nga xam ne yéene woo koor gi, boo xëyee sa xel ci li muy njëkk a nekk mooy ndékki. ku daan añ waxtu wi añ jotee xel ma da cay nekk. ki nga xam ne bu añee pare naan ataaya, waxtu ataaya jotee xel ma da cay nekk, naka noonu kazaalika. kon gis nga yéene ni mu amee solo. moo tax ca tàmbale guddi gu njëkk nga ma wax leen ne bala ngeen a fàtte di leen cay dal, na ngeen fas yéenee màng weeru koor wi. boo ko waxee ci guddi gu njëkk gi rek beneen bu ñëw boo ko fàtteet wàcc na la. kon xam dafa am solo, te téere yii soo ko dee topp mën na la teg ci yoon woo xamante bi la ngay def mën ngaa am rafet njott ci ne suñu borom nangu na ko. bi ci topp itam koor mën nga cee amaale santé. moo tax jamono ju nekk balaa ñoo indi naafile gi ñu wax leen point santé yoo xamante bi nit ki dina ci mën a amee wér-gi-yaram. ndax bari nga ñooy dégg ñu naan la koor day joxe wér-gi-yaram, waaye am na ñu mu koy joxe, am na ñu mu ko du jox. mën nga am koor waaye doo am wér-gi-yaram. waaye loolu ma ngay doonee ci lan, ci lekk ga. lekk dañ koy teg ci étape boo xamante bi il faut waxtaane gi di ci am ngir wér mën a am. parce que jaxase ay lekk te xàmmee lekk yi danger tant que yaa ngi koy def mënoo am wér-gu-yaram. te boo demee ci boroom xam-xam yi dañuy wax ne nit ki mënta am wér-gu-yaram mukk tant que xamut lu koy indil wér-gu-yaram. doomu aadama mënta am wér-gu-yaram te xamut lu ko koy indil. nga dem ci beneen boroom xam-xam mu ne nit ki mënta am xaalis te xamut li koy may xaalis. il faut mu xam li koy may ak li koy xañ. boo demee ci téere bii ñu tiim a Seex Suhaybu bi dafa wax ne bokk na ci lii sabab gudd fan di ñaan yàlla saa su ne boole itam di sàmm sa wér-gu-yaram. di ko ñaan yàlla saa su ne boole itam di sàmm sa wér-gu-yaram. kon doomu aadama dafay sàmmanteeg wér-gu-yaram. lekk nu mu la neexee, wér nu mu la neexee amul. te boo xoolee am na rabu àll bu ñu wax mbëtt. mbëtt nag la tax gudd fanam
di am mooy li ñuy wax mawu da koy def mawu nag buñ ko waxee ci taax yi duñ ko xam mawu mooy dugg ci am lëm bañatee lekk ba am juróom benn weer su ko defee su génnee day beesaat taq loolu mooy vidage am mi ngi mel ne motooru oto boo xamante bi dafa daw ba yàgg nga jékki-jékki vidé ko bokkut ak huile ba ca nekkan donc loolu mooy moom lañ bëtti def ba ci tan mii nga xamante bi li gën a yéeme bokk na ci day maw te ñu bari xamuñu ko tan bu dee maw day suqi dungam yépp ba mel ni la ka ndeyam juree mu nekk ci am lëm ba saxaat dung yu bees génn dàqanaaw na melam naka noonu kazalika rab bu àll wi ñu wax zakal moom ñu olof di ko wax till moom tam dafay maw su mawoo li nga xamante bi mooy karaw yi da koy xus ba mu jeex takk mu saxaat benn par benn génnaat mel ni xale kon ndeke kon gis nga kon ñàkk lekk dina indi ak gudd fan waaye waxee sut li nga xamante bi da nga koo weesu ci koor gi nga diim koy dab dabaatal moom ak lekk dab dabaatal lekk moom ak wér dong nga ci am kon moo tax koor boo ci duggee gannaaw jaamu yàlla gi waaye itam na nga sàmmonteeg sa wér-gu-yaram am na ay xeeti lekk yoo xamante bi soo ko ci dee lekk mën na la sos jàngoro te doo ko xam kon ñu def ci attention baax a baax nit ki yàpp ak jën nes koy moytandiku di ko boole yàpp ak jën baaxut nga di ko lekk woor weeru koor itam di lekk seeli wow gënul ci ka koy jëfandikoo ndax da koy indil gàllankoor ci biir bi kon woor weeru koor ba ngoon jot lekk gu tooy moo gën ci santé bu dee ceeb mën naa ndox ma mën naa bari bu dee ceeb ndox ma mën naa bari waaye bu mu doon ceeb bu wow kongu nga di ko lekk ndax boo xoolee soo wooree ba ngoon jot ñu jox la ñam yu wow loolee bu yàggee biir bi day am jafe-jafe day am lu cay sosoo xeeti hémorroïde mën na caa ñëw ndax boo xoolee li ngay maanaam ndox mi ngay manqué ci weeru koor su ngoonee lu tooy rek nga war a lekk waroo lekk lu wow yàpp wow bi war nga ko moytandiku ceeb bu wow kong bi war nga ko moytandiku kon lépp looy lekk na tooy fruit ba ca gën nag boo ko mënee pomme banana ba ci papaaya ndax papaaya dafa bokk ci reesal ñam boo ko dee lekk mu mujj ci yow papaaya di ko lekk ci koor baax na ndax dafay reesal ñam kon loolu lañ leen indil su ko defee ñu dugg ak yéen ci guddeeg ñetteel ga guddeeg ñetteel gi ku ci julli juróom benn rakka guddeeg ñetteel gi ku ci julli juróom benni rakka bu ci nekk faatiya lay àndal ak inna ansalnaahu ak kaafiruuna lu ci ne ñeenti yoon faatiya ak inna ansalnaahu fii laylatu qadri ak kaafiruuna lu ci nekk ñeenti yoon mooy guddeeg ñetteel ga mu ne ku ci julli juróom benn rakka bu ci ne faatiya ak inna ansalnaahu fii laylatul qadri ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba mu jeex lu ci ne ñeenti yoon Seex Suhaybu nee na dana mel ni ku goreel junney jaam dana mel ni ku goreel junney jaam dana mel ni ku jox ndogu junni ñu wooroon kon dana mel ni koo xamante ne bii dafa jox junney nit ñoo xamante bi danoo ndogu mu jox leen ko dana mel ni mu woddu maanaam dana mel ni tam ku woddu junney ñu rafle mooy ñoo xamante bi amuñu koddaay ci junni ci lim suñu soxna bu nee na tam dis na ko ca bindal it tuyaabay ju toll limub njanaaw yi njanaaw nag boo ko déggee mooy lépp loo xamante ne bii dafay naaw sëriñ soxna bu nee na ku def naafile gii
tuyaaba ya ngay am dana toll ni limub njanaaw yi. njanaaw mooy xeeti picceeg ya ci aju. la ilaha illa kon mbokk yi xam ngeen ne loolu njëriñam weesu na loolu. moom itam dis na ko ca bindal itam dis na ko ci defal waaw dis na ko ci defal maanaam li nga xamante bii tuyaaba joo xamante yi mënee su koo xayma waaw tey nee itam diisu ko isaab bu deexee diisu ko isaab kon loolu defe naa ne jar na ku nekk def li nga xam ne mooy naafila googu ci guddeeg ñetteel gi ma bamtuwaat ko guddeeg ñetteel gi ku ci julli juróom benn rakka bu ci nekk Fatiha ak inna anzalnaahu fi laylatul qadri ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna lu ci nekk ñeenti yoon noonu la julli gi noonu la mu ne lu ci nekk ñeenti yoon dana mel ni ku goreel junneey jaam ak ku jox dund junneey ñu woor koo xamante bi dafa jox ak dund junneey ñu woor waddu junneey ñu rafle leelle junneey ñu xiif est-ce que nee na dis na ko ca bindal itam tuyaabay ju toll ni limub njanaaw yi dis na ko ci bindal tuyaabay ju toll ni limub njanaaw yi àdduna yépp nag limub njanaaw yi àdduna yépp nee na dis na ko ci defal itam li ñuy defal jaami yàlla yi gën a baax dis na ko ci defal maanaam jaami yàlla yi gën a baax nee na tam ak ñi dee ci xare diisu ko fitnaal tam ci bàmmeel maanaam nee na bàmmeelam diisu ko ci fitnaal mukk nee na tam diisu ko ca mbugal kon loolu julli googu yaakaar naa ne jar naa def muy ràkka yoo xamante bi bariwaay bi taxut mu demee noonu saar yi taxut mu demee noonu ndax Faatiha la ak inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi sahri tanazalul malaikatu wa ruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya ataamal layl fajri loolu mooy saar wi soo ñëwee ci beneen bi ci topp mooy qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduuna wala antum aabiduuna maa ahbadu wala ana aabidu maa habbatum wala antum aabiduuna maa ahbadu lakum diinikum waliya diini yaakaar naa ne noonu la su ko defee loolu mooy naafile gi su ko defee lu ci nekk nag ñeenti yoon nga koy def ñeenti yoon nga koy def kooku mooy julli gi nga xamante bi mooy guddeeg ñetteel ga kon nag mbokk yi loolu mooy guddeeg ñetteel gi ñu ngi leen di tàgguwaat foofu ba subawaat insha allahu ñu ñëw nag indiwaat leen yeneen tombuwaat ci naafile gi di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu